أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ñu continuer ak yéen seen tafsirul Qur'an bi ñu ngi woon ci suratul Baqara. démb nag laay yi jeexalee mooy wala ma jaahum rasulum min indillahi mën na mu ci yenentu bi musaddiqan lima maahum nabadha fariqum min alladina utul kitaba kitab allah waraa zuhurihim ka annahum la ya'lamun. tey laay yi ñu war a tàmbalee mooy wattaba'u ma tatlu shayatin. yàlla lim ci wax nag mooy njabeer nim bonee ak lan la mën a jural nit ak ko topp lan mooy fayam yowmal qiyam. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog bi muy jàngalee lislaam wax ba tudd yonentu yàlla Suleymaan booba la ko waa Màkka wax ne kii de njabeerkat la. loolu moom xamoon nañ ko ndaka jekk waaye bi mu tuddee Suleymaan rek lañ gën a xam ne njabeerkat la parce que kooku ab yonent la woon boo xam ne am njabeerkat la. yàlla ñëw di setal deru Suleymaan di leen wane ne kooku du njabeerkat waaye seytaane yi nga xam ne ñoo neexoon ci jamonoom ñoom ñoo nekkoon njabarkat yi daan jàngal nit ñi njaber. moo tax yàlla ne wattaba'u topp nañ ñoom yahud yi maatat loola méngoo na ko ash-shayaatiinu seytaan yi ala mulki Suleymaan ci jamonoy nguuru Suleymaan de ca njabeer ya la fa xewoon ci njabeer yëpp nga xam ne seytaan yi ñoom ñoo ko suuloon ci roon siisam ba nguuram gi jeexee booba lañ yaa ngi jël loola daal di ci boole ay fen daal di ko jox li nga xam ne mooy gisaani kat yi ñu daal di ci taalif ay téere yu baree bari yoo xam ne ay njabar ñu daal di ko siiwal yaa ngi dégg nekk xaybu la. jamonoy Suleymaan nag defoon nañ ko Suleymaan daal di jëloon li nga xam ne mooy téere yooyu yëpp mu daal di ko suul ba Suleymaan faatoo nag ci la ko saytaan yi daal di jël li nga xamante ni moom mooy gisaani kat yi daal di leen tegtal li nga xamante ni mooy barab booba nga xam ne moom la Suleymaan suul li nga xam ne mooy xam-xamu njabeer booba lañ ko jël nag daal di ko tasaare ilaa yawmina haza. léegi nag yàlla seetal Suleymaan mu ne wa maa kafara weddi hut njabeerut la bëgg a wax kon njabeer moom képp ku ci nekk rek nag xam ne xéeféer la parce que yàlla subhaanahu wa taala li mu wax mooy yonentu yàlla Suleymaan weddi hut kon njabeer ku koy def rek weddi waxut wa maa saxara waaye wa maa kafara la wax. mu ne wa maa kafara weddi hut Suleymaan mooy jëfandikoo hut njabeer walakin na waaye ash-shayaatiina seytaan yi kafaroo weddi nañ ñoom ñoo jëfoo njabeer yuallimuuna danañu jàngal annaasa nit ñi as-sihra njabeer ñoom ñooy jàngal nit ñi njabeer ñoom seytaan yooyu. wa maa unsila ak li nga xam ne wàcceef na ko alal malakayn ci ñaari malaaka yi li leen yenkabal ci njabeer hit bi baabil ca baabil benn dëkk la boo xam dafa nekk ci sawaadul iraq. Haarut ta mooy Haarut wa Maarut ak Maarut ñaari malaaka lañ yoo xam ne ñoom ñaar ñi ngi bokkoon ci malaaka yi gën a foor ci malaaka yi. ñoom ñaar ñooñu nag wa maa yu'allimaani duñu xamal min ahadin ci kenn duñ xamal kenn xam-xamu njabeer xataa yaqulaa lu may dañoo wax ñoom ñaar ne innamaa naxnu naka xam leen naka ñun daal fitnatun ab fitna lañ boo xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ñu wàcce ñuy musiba. nga xam ne ñoom dañuy xamal nit ñi njabeer ñu leen di xamal naka la ñuy njabeeree hit te njabeer nag moom te dañ leen di xamal hit ne njabeer hit weddi la. kon fa laa takk fur bul weddi de ñun fitna lañ mu bàyyi ko ci yàlla kon xamal na gii ñu lay xamal njabeer xamal ne fitna la gu bàyyi ko ci yàlla rek waaye bu mu tax nga weddi yàlla nag. fa yata'allamuuna danañu xam lu ñoom gaa yi minhumaa tukkee ci ñaari malaaka yooyu lan la ñuy xam lu ci ñoom maa yufarriqoon loo xam ne danañu ko tàqalee bii ci moom baynal mar'i ci diggante waaye wa zawjatihi wa zawjihi ak soxnaam. ni ñu tàqalee diggante xarit ak xarit ni ñu tàqalee diggante jawar ak jëkkër ni ñu tàqalee diggante yaay ak doom ni ñu tàqal diggante mag ak rakk loolu lañ doon jàng ci gaa yooyu. kon loolu nag dafa xam la ne maanaam xam lu ay loolu lu war la ndax nga mën koo teet
parce que alquran bi mu jàngalee bañ jàngee ci alquran ne sàngara dafa xaraam njaalaw xaraam te xam lu ñu kayfiya bi bu waa doomu aadama cëram nag moom dafa bëgg lu foor doomu aadama cëram dafa bëgg bànneex kon dañ koy jàngal kayfiya naka lañ mën a teetee li nga xam ne mooy sàngara ak luy sàngara tax mu mën koo teet kon njëmeeri it danga koy xam lu ndax nga mën koo teet moo tax mu ne falaa takfur bul weddi de yàlla ne fa yata'allamu danañu xam lu minhumaa ci ñoom ñaar maa yufarriqu loo xam ne danañu tàqale bii ci ma baynal mar'i ci diggante waaye wa zawjatihi ak soxnaam nee na wa maa hum déet ñoom nag bi daar yi nañu da way lor bii ci njabeer googu mënuñ cee lor kenn min ahadin ci kenn njabeer googu mënuñ cee lor kenn ilaa bi isnillaahi lu mooy ci ndigalal yàlla wa yata'allamu danañu xam lu maa yadurruhum li leen di lor fil aaxira mooy dañuy xam lu te mooy njabeer googu xam nga njabeer googu da leen di lor ci alaaxira moo tax wa yata'allamu danañu xam lu ci ñaari malaaka yooyu maa yadurruhum da leen di lor ci alaaxira wala yanfa'uhum loo xam du leen njëriñ de te wala qad alimoo xam nañ ñoom la man istaraahu ñeel ki nga xam ne moo jënd njabeer googu liman ñeel koo xam ne istaraahu jënd na njabeer googu xam nañ ne maa la xoo déet di ko ñeel fil aaxira ci alaaxira min xalaaq ci benn cër alaaxira amu fa benn cër wala bi sa ma saraw bon na li nga xam ne jaayee nañ bi ci moom anfusahum seen bopp lañ jaayee seen bopp googu te may njabeer googu loolu bon na law kaana buñ nekkoon ya'lamuun di xam walaw annahum bu fekkoon ñoom yahuudi amonoo gëm nañ yàlla wattaqoo ñu daal di temm ci ndigalal yàlla yaa ngi dégg kon ñu daal di sax la masubatun minallaahi xayrun la masubatu kon ñu sax xayrun ak yiw la masubatu kon ak sax xayrun ak yiw minallaahi gu bàyyi ko ci yàlla maanaam kon yiw dana sax ci ñoom bàyyi ko ci yàlla law kaanu buñ nekkoon ya'lamuun di xam mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen yàlla laa taqooloo bu leen wax raa'ina sababu nuzuulu laay ji nag mooy yahuud yi dañ daan wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko raa'ina léegi daan sahaaba yi dañoo jàppoon ne kooku mooy ri'aayatun gi fi sàmm ci la bàyyi ko ndege loolu saaga bu bon la léegi nag ñoom sahaaba yi ñu mujj di ko wax nag di yonent bi naan ko raa'ina fekk am lu amrun min raa'iyatun la kooku ŋàññi la sabbun indahum min ar-ra'una kooku ak ŋàññi la gu bàyyi ko ci mu ngi bàyyi ko ci baatu ar-ra'unatu boo demee ci tafsirul Jalaalayni mu ngi fa ci ba muy firi laay ji waqulu wax leen ne unzurna dimbale ñu yaa ngi ko seetlu wala boog unzurna xool ñu wala unzurna dimbale ñu rek wax leen loolu waaye bu leen wax ra'ina wasma'u déglu leen wali kaafiriina ñeel na way weddi yi azabun bugal alimun gay aji tar maa yawaddu du ngeeju alladina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ min ahlil kitaabi ci ñooñ téere yi walal musrikiin du caagani way bokkaale yi duñ ngeeju an yunazzala ba wàcceef aleykum ci yéen min xayrin ci benn yiw min rabbikum gu bàyyi ko ci seen borom ñi nga xam ne ñooy xéefiir yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab ak musrikiin yi ñoom duñ bëgg mukk yiw wàcc ci yéen wallaahu yàlla nag yaxtasu dana mu jagle bi rahmati ci yërmande man yashaa ku ko soob wallaahu yàlla dul fadli mooy